mbégte nag ñëw tey si Xombol ànd ak suñu rak Daouda Ba nga xam ne mooy porte-parole parti bi mais tamit nekk chef de division de la communication externe du conseil économique social et environnemental. xale la waaye c'est un jeune de valeur moo tax président Idrissa Seck wóolu ko jox ko communication parti bi jël ko tamit conseil économique social teg ko si wetam mu koy gérer communication. ñu ñëw nag lu yàlla di wax booy def lu baax defal rek mu ñu ànd jógee Dakar yegg si fi mu fekk fi ay mbokkam ñu wax ko fi sax cosaanam wax ko fi lu mu xamul woon donc ñu koy sante yàlla. ànd tamit ak le docteur Babacar Mar secrétaire national la chargé de la communication digitale du parti maanaam li jëm si xarala yu bees yi ci parti bi moom la ko président Idrissa Seck jox. wóolu ko tamit jël ko teg ko si wetam au conseil économique social jox ko communication digitale bu conseil économique social. ay xale lañu wante loolu moom le président Idrissa Seck tàmm di liggéeyee day xool seetlu la seetantal la xool la bu baax segg tànn ay xale yoo xam ne li ñuy def mun nañ ko mu jël leen teg leen si wetam ànd ak ñoom si liggéey bi te jëkkeewu ko si ñaan ñu ànd ak aussi Yoro Seck ñuy filmé moom it bokk si communication digitale parti soo gisee nag ñu déplacé wu dimanche jóge Dakar ñëw yàlla xam na ne sax li muy nekk dimanche man dama doon liggéey bi may woo Assane maa ngi naan ko maa ngi soog a wàcc nii waaye damay taal oto ñu ñëw jàpp na la si bés ndaxte dafa am Assane dafa am fu ko parti bi teg président Idrissa Seck teg ko fa moo tax ngeen gis fi ministre Yankhoba Diattara bu ñëw ñun tamit ñu ñëw ànd ak délégation bi pour jàppale ko si li nga xam ne nag mu ngi koy def muy lu am solo mooy wax si mburoog soow bi ni ñu koy jëmbalee fii si Xombol mu ànd seeg monsieur le maire ak responsable APR yi fi nekk dañuy wax sax mburoog soow di ko café wante le président Macky Sall ak le président Idrissa Seck ba ñuy waxtaan pour juboo pour lu ñu musoon seet lu ñu musoon jàmmarloo ñu fàtte ko tegee ko de côté fàtte loolu ngir ñaar ñi Sénégal c'est que dañu dem ba Sénégal toll foo xam ne ñaari yoon moo fi am aventure ak liggéey pour jëmale Sénégal kanam. aventure bi gis ngeen ko xew na fi mois de mars gis ngeen Sénégal lu fi musul am mooy ay nit liggéey seen alal état joxu leen ko kenn joxu leen ko ñu def ko seen ñàkk ay xale xëy dem tojal leen ko mbaa ñu lakkal leen ko. aventure mooy soo waxul lu ma neex man ma jóg dal sa kaw yàq sa alal wax mbaama saaga te loolu la ñu war ñenn ñi bëgg yoree Sénégal président Idrissa Seck président Macky Sall xam ne fi Sénégal toll nii dañoo war a xool bu baax si yan loxo lañ koy teg parce que réew yu ñu gisoon pétrole ak gaz si Afrique yëpp réew yooyu mujj nañoo tàkk si guerre la ñu mujjee ñoom ñaar nag ñu ne kon danger yi dootuñu nekk si ay calcul politique léegi nag mbirum Sénégal kese la ku nekk fàtteel sa bopp ñu ànd liggéey Sénégal nekkatuñu si ay calcul politique ku nekk si calcul politique rek juum nga kuy bëgg expliquer ànd bi si politique juum nga nekkatuñu si loolu léegi Sénégal moo soxla ku si nekk fàtteel sa bopp ndaxte fi ñu jëm bu ñu defal attention réew mi dina tàkk comme ni Congo tàkkee woon bañ fa gisee pétrole ak gaz comme ni Zaïre tàkkee comme ni yeneen pays yu bëri Afrique tàkkee loolu nag lañuy moytul Sénégal moo tax ñoom ñaar ñu ànd fas yéene tuddee ko nag mburoog soow boo gisee mu wax ko si dañuy bëgg dédramatiser parce que ñenn ñi surtout ñun ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Idrissa Seck yàgg si opposition bi
bi mbir mi amee xawoon nañu jaaxle mais président daf ñuy won ne lii ñu dugg njariñu Sénégal la te jarul dënn di si jóg moo tax mu ne nañu mel ni mburoog soow mi sax war nañ si mën a dolli suukar war si mën a dolli sucre vanille war si mën a dolli muscade war si mën a dolli fleur d'orange donc ak raisin donc yéen waa Xombol ñi nga xam ne ñu ngi ba léegi di xaacu di wax di bañ a ñëw ci mburoog soow mi fexe leen ba jëli raisin jëli muscade jëli fleur d'oranger bu ko defee Xombol ñu am fi 98% ci élection yi ñu jëm ngeen bàyyi 2% yi ak ñooñu nga xam ne lakk sànni xeer ak saaga mooy seen métier ñu jéem fa am 98%. loolu daal mooy message bi ñu ànd nekk benn liggéey ngir Sénégal ñu fàtte suñuy mbiru bopp te loolu la ñu président Idrissa sant te lim ñu wax aussi suñu élection locale yi ñu jëm fexe leen ba foo ngeen ànd nekk benn am benn candidat soxlawuñu ay candidature plurielle lu ñu soxla mooy yéen ñëpp jiital leen soxla askan wi ngeen ànd nekk benn parce que Sénégal moo ko soxla élection yi jëm dafa am importance ñañ ko xam nag gis nga 2009 Ablaye Wade ba mu juumee ba ñu ñàkk élection locale 2009 si dëkk yu mag yi élection présidentielle bi stop nguuram dafa daan kon nag ñun mburoog soow nañu xam ne élection yii ku si nekk fàttel sa bopp l'essentiel na mburoog soow gagné loolu rek moom mooy consigne bi ñu joxe sacrifice bu mu laaj nañ ko def nañu bàyyi égoïsme et ambition personnelle yi de côté te ñu ànd nekk benn jiital kenn jàppale ko dem jël victoire bi incha allah. ñu ngi sant bu baax si accueil bi di remercier madame Nia si ndoguli vraiment xam naa ne ñu sant Sall tey ak ñu sant Lo ak kan xam naa ne waxuñu dara tey wante macha allah li ma wax monsieur Nia daal neex na te jeexul kon nag madame Nia ñu ngi lay remercier bu baax di la féliciter waaw soo mënoon wàññi sa loxo tuuti nag dina baax parce que Moussa Nia moom dafa saalit fii dégg nañ fi li mu wax waaw da ngay wàññi sa loxo tuuti nag ndax Moussa Nia mën a fireeku tuuti jublu si liggéey bi si biir Xombol parce que dañoo soxla mu massifier te li ma dégg fii damay ragal massification bi du demee na mu war a demee kon madame Nia wàññi sa loxo tuuti may ko mu massifier dañoo soxla massification jërëjëf maa ngi sant jëf di gërëm ñëpp di leen féliciter si jotaay bi vraiment suñu xol sedd na amuñu seen fay macha allah.